xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Habib Sy di ab personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di actuel président du conseil d'administration bu société nationale d'électricité bii di Senelec daal dinay yëkkati ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne daal dinay porter plainte daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne dañoo nekk di véhiculer ay information yu warul jëmale ko ci jëmmam si li ni mel kii di Habib Sy ne ci lundi bi ñu génn tombeek le 13 octobre 2025 dañoo daal di gis benn vidéo bu viral bu daal di nekk ci réseaux sociaux yi te ne ci biir vidéo boobee dañoo daal di dégg ku koy daal di amal di wax que ne dafa daal di tabax benn immeuble bu daal di toll ci 14 étages ci biir cité kër góor gi te ne lu leer ba am moom mooy que ne xibaar boobee ñu daal di fësal ci biir vidéo boobee dara xaajul ba ciy dëppoog lu am ne moom benn kër la amoon biir cité kër góor gi te ne daal dina koy jaay si lu yàggul dara ne lu leer ba am moom mooy que ne actuellement amul benn kër bu daal di nekk cité kër góor gi te ne nekkul di fa daal di tabax benn kër ne nag lu leer ba am moom mooy que ne kookee daal di fësal vidéo boobee lu ko tax a daal di jug moom mooy yàq deram daal di koy gàkkal ne nag li ni mel moom moo sabab mu dem ba biir cybercriminalité daal di fay porter plainte daal di fay déposer aku plainte contre X jëmale ko si ki nga xam ne moom moo daal di amal vidéo boobee ne li ni mel da koo daal di amal ngir waa cybercriminalité daal di identifier ku amal jëf joojee bu ko defee dëgg bi daal di soog a mën a feeñ ci bëtu sénégalais yi ndax ne seytaane waxul dëgg waaye yaax na xel waaye ne kookee buñ ko jàppee lu leer ba am moom mooy que ne dëgg gi dina daal di leer naññ. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.